أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الدوان وتمكين من عبد الباخي جو moom Serigne Thierno Diaw moom Cheikh Mouhamadou Diaw Pakha maa ngi leen di nuyu ci ndigal Serigne Thierno Diaw xalifatu Cheikh Mouhamadou Diaw Pakha sultaanu aarifin wa mighratul xaarifin mu ne dafa am ci sëti Serigne Mbaye Ndiaye Gol bi ku tudd Mbaye Ndiaye Gol bi mu génne ab photo publier ko dugal ko ci internet bi ne kii du Cheikh Mouhamadou Diaw Pakha kii Serigne Mbaye Ndiaye Gol bi la mu ne loolu mu def Serigne bi nee na juum na te lii mu def ëpp na ndax kii Cheikh Mouhamadou Diaw Pakha la sëñ bi def na ci gëstu ba am ci lu ko wér am ci lu ko leer nañ te lii archive lañ ko jëlee benn taalibeem boo xam ne moo tudd Demba Diop moo ko yónnee ci benn tubaab te tubaab yi la ñu wax rek moo am duñu wax lu naka su dul noonu archive bañ ko yónnee ñu ngi ko bind Cheikh Ahmadou Diaw Pakha ñu yónnee ko sëñ bi bañ ko yónnee sëñ bi daa fay téléphone am ngir xàmmee ko mu xàmmee Cheikh Mouhamadou Diaw Pakha moo tax ñaare bi ci topp kuñ naan Serigne Modou Mbacke moom sëñ jiidi moom Cheikh Mouhamadou Fadal moom it noonu la ko ab taalibeem yónnee mu indi ko wan ko Cheikh sëñ Sidi Muxtaar ci jamonoom moom it sëñ Sidi Muxtaar ak photo Cheikh Ibrahima Fall sëñ Sidi Muxtaar yi génnee benn bu ci ne ñaari junni jox ko Serigne Mamour moom Cheikh Mouhamadou Fadal moom it ba mu ko wanee moom it noonu la def Serigne Thierno ba mu ko indee mi ngi ko indi ci bisub koor ci koor la ko indi woon man mi fa la ma fekk moom it noonu la ko defee te même photo biñ ko yónnee biñ ci Ahmadou Diaw Pakha ñaari photo yi benn la ñetteel ba mooy Serigne Thierno dund na ak Cheikh Mouhamadou Diaw Pakha fukki at ak ñeent koo dundal fukki at ak ñeent xàmmee nga ko xam nga kan la sëñ Thierno bañ ko wanee la ne Cheikh Mouhamadou Diaw Pakha la kii du sëñ Mbaye Ndiaye Gol bi sëñ Mbaye Ndiaye Gol bi mooy bi mu fi jógee mi ngi nekk 1983 1983 nag képp koo xam ne rek jóge nga fi 30 ans 35 ans moom dund na ko yoo xam ne moom boobu ba léegi moom sëñ Mbaye Ndiaye Gol bi fanweeri at ak juróom yoo xam mi ngi koy dund mi boobu ba bi mu fi jógee ba léegi am na fanweeri at ak juróom te noir et blanc bi mu xewee ak léegi ku ko xool ci photo bii da nga xam ne photo bii moom ak Serigne Abdou Aziz Sy Senior am na photo bu ñu ànd boo xam mi ngi nekk 1969 1969 boobu ku xool photo bii da nga xam ne lii ci mujjug sëñ Mbaye Ndiaye Gol bi te photo bii dundaan na fukki at ak ñeent moom sëñ Mbaye Ndiaye dundaan na fukki at ak ñeent kon xam nga ne photo bi yenuwul maanaa kooku boo xoolee photo bi en couleur mi ngi ñëw Sénégal 1953 1953 sëñ Mbaye Ndiaye Gol bi dundaan na fanweeri at yoo xam ne kon moo en couleur war naa mën a am ay photo yu bari yoo xam ne moom ak en couleur te mi ngi nii nee nañ photo en couleur amu ko photo noir et blanc la am te Serigne Mouhamadou Diaw Pakha moom ci jëmmi boppam moom photo mi ngi fi gane àdduna 1867 bàyyi ko fi 1946 46 67 46 boo ko xoolee moom Cheikh Mouhamadou Diaw Pakha mi ngi dund ak photo en couleur fekk ko fi noir et blanc la fekk waaye moom en couleur dunduñu fukki at ak ñett yoo xam ne jóge na fi en couleur doo ko ñëw Sénégal kon loolu mooy li wér sëñ Thierno mi nga xam nee na benn bëtub càmmooñam bii moom Cheikh Mouhamadou Diaw Pakha da koo gëmmoon ba ko gëmmoon bi Cheikhul Khadim bi sëñ mag bi jógee 1927 ba 46 da koo gëm sëñ bi nee na teewee na ko fukki at ak ñeent yoo xam ne da koo gëm moom booba ñëwagul àdduna te li ci gën a wér mooy li nga xam ne mooy ñoom nee nañ ki nga xam ne moo toog moom di taawam di Serigne Cheikh Ndiaye Gol bi kooku du Serigne Cheikh Ndiaye Gol bi kooku Cheikh Aram la tudd di taalibe Cheikh Mouhamadou Diaw Pakha di ab jarbaatam boo xam ne moo ko yar ci loxoom ñaareel ba mooy nee nañ bis boobu yëre yi mu sol moom la sol yëre yi ñaari yéen niñ ko ñëwee ànduñu ñetteel ba tamit mooy jaara baaraamam bii ki nga xam ne mooy ñëw ñu di sëñ Cheikh Ndiaye jaara loxom bi ci ndeyjoor bi la ko takk ki nga xam ne mooy Cheikh Aram ci càmmoñ bi la ko takk kon loolu wéeru weer yiñ takk tamit nuróowul weer yi bokkul ñeenteel ba mooy yëre yiñ leen ñawal benn àndu ceeg sa morom sëñ bi nag ne leen lii ñu def ëpp na te rëy na ci moom lool nee na lii lépp loo xam ne nit mi ngi koy waxat Cheikh Mouhamadou Diaw Pakha nga jaar ko ci moom ba mu wax la lu wér a wér ndax lii photo bii sëñ bi nee na wér na wër na wóor na dañ na kàpp adduna ne Cheikh Mouhamadou Diaw Pakha la photo bii ñuy wax nag moom wérut wóorut kon loolu nañ ko teg ci suuf photo bi boo ko kenn woowati Serigne Mbaye Ndiaye Gol bi nañ ko wax Cheikh Mouhamadou Diaw Pakha mooy ndigal li moom la sëñ bi wax nee na du sëñ Mbaye Ndiaye Gol bi Cheikh Mouhamadou Diaw Pakha la sultaanu aarifin na ko ñëpp wooye ndax ñaari sëtam yi ñu ci jot biñ leen jotee di leen ko leeral liñ ñu wax mooy lii dafa nuroo ak Cheikh Aram mi mu nurool ñoom dañoo jàpp ne ñoom ñaar dañoo jàpp ne ñoom dafa nuroo ak Cheikh Aram moom mu nurool moom lañ jàpp ku ñuul ke ak tuutuwaay bi sëñ Mbaye Ndiaye Gol bi moo tax ñu jàpp la waaye du moom wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ku ci bëgg ay leeral nag nga wooma ci 76 479 67 21 wala 209 74 69 jërëjëf wasalaamaaleykum auzu billahi min asheytaan rajim wala udwana